ayca jërëjëf mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaante saa su ne ni ñu koy faral di defee di leen toppal làmb ak actualité lépp loo xamante ni rek yëngute la ci réew mi waaye mbokk yi ku wax làmb wax Cheikh Super Diamono ku wax phénomène wax Cheikh Super Diamono këp sa bi yaakaar naa ni yàggul dara bi mu jógee fi nga xamante ne mooy arène nationale Ablaye Diakhaté tëggoon ko ak Diender production digganteem ak vite fait mu nekkoon combat boo xamante ni ñu bëri dañ ne woon Cheikh waroo koo jël ndax vite fait mi ngi ci 4 kaaw diggagul muñal Cheikh Super Diamono jël ko daal di koy daan mais nag Cheikh léegi dëkkuwaayam dafa gën a yaatu ndax dafa ñëw dëkk ci koñ boo xamante ni dafa ñëw ñu téye ko bëgg ko def ko ni doomu dëkk bi mu nekk koo xam tamit ni champion wala li may faral di wax doomi mbër jàngil bëre yàgg-yàgg des na la mës a ñam waaye foo mënti bëgg ak ku la mënti bëgg na la sa waa koñ njëkk a bëgg njëkk cee jiitu te boo xoolee waa gox bi yaakaar naa noonu lañ def gis ngeen mobilisation bi nga xamante ne am na fii tey ci géejawaay li ngeen di gis muy feeñ li nekk ci ginnaaw sax te feeñul loolu moo ko ëpp waaye li ko waral nag mooy du kenn ku dul Cheikh Super Diamono gars yi mun ngeen ma wax koñ bii ma nekk tey fan la ndax balaa ñuy ñëw ci Cheikh faaw ngeen wane seen bopp ati ñëwal ma teel la ñëwal ma teel la kuy ñëw mu gaaw. waaw salaamaaleykum. waaw ñëwal ma ci koñ bi ambiance koñ bi rek ambiance koñ bi mu ngi nii layroo réew a ngi nii. ayca saay bi na jug. waaw kay waral doo gis ku mel ni moom. mooy Ndakaaru yaay. waral doo gis ku mel ni moom. ku mer champion dañuy bëggee mooy Ndakaaru yaay. maanaam daa ñëw ma indi ko tur bu bees waaw kii mooy saay-saay bi kenn du ko déranger ci lenn saay-saay bi mooy décider force kii borom alliance gu ndagaan bi borom lu ne pax di dagg di wàcce maam dañuy tàmbalee ci kaw ba suuf kii loxo yi amul kot tànk yi amul andi vol fi mooy njaboot gi sël njaboot gi waaw bu bees tàq monument jàmbaar waaw kontaan nañ ci yéen da ngeen di taxaw gum foofu ay ci ñëw Cheikh Super Diamono Cheikh maa ngi lay nuyu di la ziar kon ñoo ngi géejawaay quartier bi nga xamante ne mooy njaboot gi kenn dootu leen ko présenté waaw bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli suñu bi di sant suñu ñaari waajur di ñaanal suñu papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fi mu jógee di ko ñaanal suñu papa Mor Fadam ak mboolem jullit yi ñu fa fekk di ñaanal ñi nekk ci lalu hôpital yi suñu borom yëkkati leen si jàmm ak salaam ñi nga xam ne aussi dañoo nekk si kaso bi suñu borom génne leen si jàmm ak salaam suñu boy yi fa nekk suñu grand yi xam nga di nuyu sama mag laxaat yàlla na ko borom bi génnee si jàmm ak salaam xam nga di ñaanal daal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg rawatina nag fi nga xamante ne tey jii dama fi ñëw toxu si nekk fi gan ma ñëw mel ni dama fee dëkk ay ati at waaw donte géejawaay laa dëkk jugewaat ñëw géejawaay di nuyu waa Cheikh Wade bu baax mais Ndiagay Sarr maay bëggee waa koñ bi bu baax a baax di bëggee ASC yi nekk fii yëpp su mel ni ASC njaboot ji maa ngi leen di bëggee bu baax a baax parce que ñëw naa fii ñu def ma doom def ma rak fii waxuma la tax ñi de mais maire yeeg paa yeeg ñëpp mu bëgg xam nga ASC yi ñu dendal ay ASC bokk jom diisoo màgg baax dex gi xam nga waaw ñëpp su ma limee damay juum mais ASC yëpp alba bi 53 ASC xaw ma 54 ASC bi yëpp maa leen di bëggee mbër yi fi nekk yëpp ku si mel ne tey jii ñi nga xam ne dama leen a fekk si fii sama mag Marley maa ngi koy bëggee bu baax a baax suma grand Pape Thiam xam nga Pape Thiam maa ngi koy bëggee mbër yi nekk si koñ bi daal xam nga ay ñoom Garbaase ay ñoom paquetage xam nga waaw ay ñoom ado booy yëpp maa leen di bëggee Faya suñu grand man maa ngi seen ginnaaw xale laa maa ngi seen ginnaaw xam nga yàlla na leen yàlla waaw def ñoom ñu nekk roi man ma topp seen ginnaaw làmb daa yaatu mais maa leen di bëggee di leen wax ne man maa ngi seen ginnaaw di bëggee booy yi fi nekk yëpp xam nga di bëggee chef de quartier bi xam nga chef de quartier bi pa Belel Ba maa ngi koy bëggee di ko ziar waaw di nuyu paa yi fi toog yëpp paawu koñ yi maa leen di bëggee di nuyu sama grand Jean xam nga di nuyu waaw Jean prési xam nga Aziz xam nga Aziz Fall grand Aziz Fall xam nga di nuyu waa Alba si mel ni xam nga Zembre xam nga waaw Dame Kara xam nga booy aw ma seen fay quoi gis nga leen bi ma fi ñëwee ba léegi amuñu jàmm chaque jour ñu ngi si man di xool lu may jëmale kanam xam nga di bëggee booy yëpp mafia 24 bi xam nga mafia waaw mafia kaani gi xam nga waaw booy daal waaw bilaay
wallaay vingt-quatre seul da ngay daw ba mu jeex 24 seul da ngay daw ba mu jeex arène nationale amul lu naaw si biir jaww ji arène nationale amul lu naaw si biir jaww ji ndeysaan en tout cas maa ngi bëggee tamit xam nga sama gars yi ñoom lambay xam nga ñoom lambay maa leen di bëggee xam nga ñoom Benz sama waa koñ Cheikh Wade waa Daaru xam nga waa jamono xam nga waa Cheikh Wade notaire ñëpp aw ma seen fay sama koñ parce que koñ yi benn la lépp géejawaay la deretu géejawaay bi mooy daw suñu yaram waaw xam nga di bëggee gars yi yëpp di bëggee sama benn yaay bu nekk fii nii nga xam ne ñoom ñoo projet IT projet bi waaw I3D I3D xam nga sama yaay yi fa nekk xam nga di jël nuyoo bi di ko teg sama grand Ron ak soxnaam Jama Ndiaye xam nga Jama Ndiaye ñoom ndaak xam nga maire yi nekk si panel bi xam nga ak grand frère yeeg suñu papa yeeg suñu rak yëpp ak Seynabou ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu Seynabou Diop ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu Seynabou Diop la di nuyu sama yaay sama bi Ndeye Niang sama yaay xam naa après dañ fay dem sax continuer fa interview bi sama yaay Ndeye Niang maa ngi koy bëggee di bëggee waa salon xam nga di bëggee daal waa Géejawaay ak lu Géejawaay mais nag njaga sama doom ndey ngi nii layloo réew kii toppul kenn seere lay topp waaw mais gars yi fi tamit am na ay ñoom dam kara ak Zembare après ñoom faaw ñu ñëw wax parce que ñoom waaw ñoom deretu géejawaay bi mooy daw seen yaram xamee ñu janj ak joor ñoom musu géejawaay moo leen gënal musu voilà comprendre nga noonu la demee nag en tout cas jërëjëf merci beaucoup Cheikh Super Diamono boo déggee li mu wax nga xam ni tey Cheikh Super Diamono ku ne xam na ni géejawaay la dëkk ASC yi bu ñuy football daf ciy taq rip wax na ko léegi Cheikh Wade la dëkkoon diggante notaire ak cité waaye dafa njëkk ñëw fi nga xamante ni mooy njaboot gi te dëkk bi yëpp benn la boo xoolee ñi nga gis ci njaboot gi boo Cheikh bu musaana xewle fële ca Cheikh Wade ñoom nga fa daan gis waaye li ñuy wax naan ku mun ndox ku nekk bàyyi raam promoteurs yi wax naa leen ko lu bees tàq lu garaaw gars yi créé nañ ko pour Cheikh Super Diamono yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a démarrer Cheikh Super Diamono gaaw leen ndax mobilisation bii ma gis ku ko njëkk a tëgg mu jóge fii si njaboot gi gaare ay kaar war a dem fi nga xamante ni mooy arène nationale non di nga yaakaar ni tey dafa am leneen lu xew ci réew mi te combat Cheikh Super Diamono moom moo ko waral dégg nga gars yi li ñu wax gars yi pare nañ fépp waaw dafa gën a biya pare nañ daw dox ba esat ayca léegi nag dañuy ñëw si combat yi Cheikh tey fii nga dëkk si nga war a génn dem fi nga xamante ni mooy arène nationale lan ngay wax njabootu làmb ci Cheikh Super Diamono bi nga xamante ni tey lu mel ni njaboot gi ñëw na dolleeku si ginnaam ak ASC yi ko wër yëpp ak albaax leneen lu ni mel. waaw damay profité di nuyu waale ma fi jees bi sama booy dawal ko du moto yi waaw booy dawal ko du moto yi xam nga maa leen di bëggee bu baax a baax xam nga di bëggee waale di lancer waale benn licence benn message daa am sama benn rakk boo xam ne dafa réer muy max xam nga di suñu rakk di nga xam ne tey jii rakku Modou la waaw booba léegi ñoo ngi koy seet mënuñu koo gis xam naa après dinaa jël photo jox leen ko ngeen dugal ko si image yi waaw ñuy ñaan yàlla xam nga képp ku ko gis na ñu si jàppale xam ne moom du rakku Modou kese suñu rakk la képp ku ko gis na jàpp ne rakku Cheikh Super Diamono la comprendre nga di lancer waale message boobu xam nga wax nga wax bu am solo mooy tey jii dama ñëw xam nga dëkk si foo xamante ne géejawaay laa jógee ñëwaat géejawaay mais ñëwaat foo xamante ne dafa mel ni ne man fi laa juddoo comprendre nga kon man làmb duñ naan man dañ ma yokkaat jom si làmb dañ ma sesaat si làmb booba léegi nag ñu ngi si combat yi sama combat confirmé na woon mais yàquwaat na mais promoteur mu ngi si ñu ngi ñooy contacté ay adversaire yi nag ñooy nekk di jiix a jaaxa mais nag loolu garaawul nañ xam ne këp sa bi moo fi nekk rek mbaam àll bàyyil caaxaan gars yi boo gisee ñuy daw nii yëpp dañoo xam ne bii mbaam àll la quoi man du ma bàyyi léegi dañuy ñëw Cheikh bi nga jógee ci vite fait boobu ba léegi adversaire yi gën naa yaatu ñu bari gisoon nañ sa digganteeg Ahmed Deme ñii naan taxawoon na ak taxawagul mais loolu lépp mënees na see yaatal mais am na yeneen adversaire yoo xamante ni tamit ñi ngi taxaw sa kanam mun naa ci citer ku mel ni Fëgala bu Ngor ki nga xamante ni bu ñëwee arène nationale orchestre am lay indi waa Ngor Wakaam Yoof yëpp ñëw indi ko mu tuuroo soo bi est-ce que sa digganteeg moom dégg naa ñi ngi ko doon bëgg mais ci yow la yàqoo ñàkk a ñeme la wala njaboot gi ñoo pareegu. non njaga nee naa la man mbaam àll laa mbaam àll bàyyil caaxaan man këp sa laa man
combat du yàqoo si man ñooñu ngay wax noonu man du ma leen tudd parce que duñ bëreeg man xam nga koo ñemewul doo bëreeg moom lan la ñuy ragal ci yow xoolal combat yi ma bëre rek man 19 combat déglu ma 19 combat laa bëre 3 défaites laa am man benn mbër musuma manipuler arène nationale boo ngay wax duñ ma jël amaana làmb moo tëre di xam nga da ngay bëre ñii ñëw bëre ñaari combat nga dégg leen foo xam ne yow sax déggoo fa sa bopp mais man ñi ma daan ku daan Giro Seras daan Mamourou Fass daan armée bu ngéwél Ziza Boy Zil vite fait man mënu maa lim sama ndam waaye am nañ problème de laamu moo tëri di quoi la ilaha illallah Cheikh Super Diamono li mel ni lan la hey Kapsa bi la jamono de l'arène mais tey mais Cheikh xam nga mbër bu xamee adversaire am dafay neex a wutal combat donte am na loo def ci làmb mais amateurs yi ñoo ko bëgg yow moo xam pare nga moo xam moom pare la mais ñoom dafa am ay supporters am yu ma dégganteel ñu ne ñoom Ngor Wakaam Yoof alab lébu tund ba képp ku fay jóge di dem bëreeg waa Géejawaay ñoom ñoo mën kuy yewoo Géejawaay waaw man combat bi bu ko promoteur bëggee na waxaale ak moom man du yàqoo si man déggoom waaye man ñooñu duñ bëreeg man xam nga la laa bëgg ñu jox ma sok mu ngi fi amul combat yaa may dégg sok amul combat non lamba ji moo war a man soxlawu ma paa amul lu ma bëgg combat jànk man yàgg naa jël waaw doo ma bàyyi loolu amul si lamb maa ne da ngaa bëreloo bëreloo ko ba mu jeex tàkk ama ponkal bu taxaw nangul bëre xam nga man nekkuma fi sax di xas-xas loo mais dama ne la sok mu ngi fi amul mbër amul combat Jacob Balde mu ngi fi amul combat caatu Yoff mu ngi fi amul combat waaye ay petit loo man du ma wax ñooñu man ñooñu leen man sax njaga man sama benn morom ñemewu ma pour ma wax la ko sama benn morom ñemewu ma wax ji moo fi nekk nii rek mais ñun xamante nañ suñu biir dama bëgg ñu bennal ko Sokh champion la ndaanaan la def na lu nekk ci làmb boo xoolee mbër yi ko daan ñëpp tey ñi ngi dégg daale ci làmb catégorie gi mu nekk ak xeexkat bi mu doon ak waa Pikine nga xamante dañoo mën a sot est-ce que bur yu boobu attan mbër yi ko daan nga wax mbër yi ko daan ay champion lañ man mbër yi nga xam ne maa leen daan ay champion lañ armée bu ngéwél maa ko téye daan ko à ma manière keroog bi mu jàppee Boy Seye 2 nan la ko def voilà man ñi ma daan ñi ngi daan ba léegi kon man jàmbaar laa yaa ngi comprendre nekkuma fi nag di après joxal victoire la boss en tout cas waay loo si teg kon instant yi nii gaan bàyyi xol bi dafa féex quoi si nga tax bërëb yi champion la waaw ñun jàmbaar lañ bëgg ñu gisee jàmbaar dañ leen naw parce que bërëb yi moom moo wër loolu est-ce que sim nga tey imagine la bàyyi ñu dañuy toog bëri yi daw fi yëpp yi pokoleer kenn gënu ko see daw jàmbaar du ko waxee rek si nit ñi loo koy dégg te kii loolu la am ñëw si koñ bi di dégg jàmbaar nga jàmbaar loolu yombul si bëri rek wala ak lu mu mënti am ñun xoolal lépp bàyyi nañ topp ko lu bu xewlee xewlewul ñun ñoo xewlee buy dem ñun ak moom fu nekk ñun ak moom ñoo koy ànd dund koog moom ndax lu mu ñu wan la du man du bolo meeni du këlcay du kenn ñëpp moom la ñuy toog ba si mbooci ragal nag day ragal du tekki kii nooxóor la day naan yuur waxo gaay ñu dégg ko ragaluñ loolu bëre bu si ñëw xool day xaar samp niin boo sampu lee lekk amul xalaat ragaluñ loolu gaay ñun mbëri moo ko bi am seex xoolal jàmm rek lay am baay bilaa wala te xoolal day law gaay rew samp yooga jàmbaar merci beaucoup yow loo ci sànni ndax xam naa ne boo waxul tey du baax nga lancé waale message aussi kii réer non waaw gars yi man maa ngi lancé benn message quoi sama benn raq boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay Matar max quoi max ñoo bokk ndey ak baay depuis 2 ans yi nii gis ñu ko xamuñu si lu mu nekk ñu ngi laa nam nañ ko trop max ñu ngi laa nam nañ la de xaw ma foo mënte ne gaan mais xool yëpp tooy na gaan yaa booy bi sonn na gaan mu ngi xalaat depuis booba tey gaan yàgg na gaan ñetti jamono yi nii ñetti jamono gis ñu la waaye ñu ngi lay ñaan ñu ngi lay daggaan gaan di daggaan autorité yëpp géey waaye jàppal ñu si ay lu si mën a jàpp gaan ba booy bi teewaat suñu loxo waaye ñetti at a ngi nii gaan yaa booy bi gisu ko sama yaay jaaxle na waaye waa koñ bi ñëpp a jaaxle xamuñu si lu mu nekk ñu koy lancer message di wax tamit ban jàmbaar ji tamit benn kàddu la ngeen laaj dañ koy sànni quoi ñu soxla nañ dara loolu couronne bi quoi couronne bi lañ soxla maam géewaay dafay dugoon Balla Gaye moo ko fi dugaloon te kii moo ko fi dugalaat du soobee yàlla maam bu ñu ñëwaatee arène nationale ñoo xam ne vampire ñoon dañuy naan ay yur waaw maam ragal du tekki quoi te ñun yaay booy dafa sonn trop te yaay booy dafa war a am waaw yaay booy daa war a am quoi waaw en tout cas am na solo gars yi
mbokk internet yi gis ngeen li nga xamante ni ñi jël kàddu wax nañ ko di wax ni gars yi boo ko fi deful woon duñ ko wax li waral lu ni mel nag mooy da nga ñëw dëkk si njaboot wàcce sa bopp la gars yi wax doon bàyyi faal jaxasoog mag ñi ak ndaw ñi indi yar ak teggin boo xoolee Jean wax na lu mel noonu kon promoteur yi nga xamante ni ñoo bëgg combat Cheikh Super Diamono bu ñu hésité Cheikh mi doon indi 25 car arène nationale kon jàpp nañ ne tey bu combat am taxawee 35 car dina ko indi fi nga xamante ni mooy arène nationale ndax quartier yi nekk ci Géejawaay yëpp pare nañ manko topp ci ginnaam pour dooleel ko mu dem fi nga xamante ni mooy arène nationale mais rawatina waa njaboot gi ak waa Cheikh Wade boo xoolee njaboot gi ñii fi toog ay responsable lañ ay kilifa lañ waaye dafa am nooy mel rek looloo tax ñu ñëw topp la kon Cheikh Super Diamono bu fekkee amul leneen lu ci des dañ lay bàyyi nga tàggatoo ndax lu juba jeexul jugu sa. waaw Ndiaga Sarr damay bëggee waat xam nga Géejawaay xam nga di bëggee waat xam nga 54 ASC yëpp xam nga di bëggee sama grand yi nekk fii ay ñoom kaso ñoom laay xam nga di rawatina nag ASC njaboot ji nga xamante ne tey jii dama fee dëkk comprendre nga ma ñëw ñëpp bëgg ma waaw donte nag deretu Géejawaay bi mooy daw suñu yaram parce que nit ki booy bëree waaw fépp ñëppay ñëw mais dama ñëw ñu bëgg ma koñ bi bëgg ma maire yi xale yi fu ma tourné déggoo Ndiaga day mel ne man fi laa juddoo kon aw ma seen fay di sant waa monument ba bu baax a baax a baax xam nga ñoom grand Ñang Fall xam nga ñoom Lamp Café xam nga waaw prési Tafaya xam nga waaw bëggee waa joru njaboot yëpp maa leen di bëggee xam nga ay ñoom Amar Dabala jël naa nuyoo bi teg ko ci loxo Amar Dabala jour yëpp ay see bépp maa leen di bëggee waat sama grand Jean maa ngi koy bëggee bu baax gis naa taxawaayam parce que dafa wax bu am solo dama ñëw si koñ bi mais bu ma gisee ni ñuy suñ dajee ni ñuy nuyonte ak ni ñuy xoolante rek damay xam ne moom it jàmbaar la ye parce que day am ñoo xamante ne duñ bëgg a ànd ak koo xamante ne day def nii ye kon ànd bi benn la quoi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay man maa ngi seen ginnaaw parce que dégg ngeen ma waa koñ bi laa lay wax de muy xale muy mag man maa ngi seen ginnaaw boo gisee du ma bëgg di ànd ak sama morom sax bëgguma ñuy wan ne man damay wane succès wala dara moo tax boo ma fekkee sax da ngay jàpp ne dama ñaax fayda mais ñaaxuma fayda damay bëgg di tolloog booy yi comprendre nga su ma sañoon daggit laay sol pour wane ne man naturel nii laa men yow parce que àdduna mënoo wane loo xamante ne loo fi jaay ni danga ko yor toog fa kon jeex na tàkk kon damay wax waa koñ bi seen doom laa seen lépp laa maa ngi woo axlu Géejawaay waa Albaay xam nga ñoom Zembere ñoom Dame Kara mi fi toogoon léegi ñoom Pape Thiam Marle mbëru waaw ñoom Garbaase xam nga paquetage xam nga waaw ñoom Faya suñu grand bi nekk ci koñ bi xam nga mbër bu mag la xam nga bëggee gaay yëpp waaw xam nga ak doomu Papa Kan yi ñoom Ahmed Kan xam nga ak ñoom Doora xam nga waaw maa ngi bëggee gaay yëpp di bëggee waa école Lille Mor Faram xam nga di bëggee suma ménageur Père Djili Wade xam nga di ñaanal suma rakk papa booy doublage 2 faju na maa ngi koy ñaanal yàlla gën ko may wér mu nekkaat si activité am xam nga di ko ñaanal aussi Bib Diop waaw suñu nawle la xam nga di ñaanal axlu làmb képp ku si am blessure yàlla na la borom bi defal jàmm xam nga mais nag maa ngi ñaanal ko kii tamit Pokola comme que waaw ñun ñëpp ay adversaire lañ mais si làmb la bokk ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ba mu nekkaat si activité am mais di bëggee axlu Géejawaay maa ngi sant suma yaay bu baax di ko ñaanal gudd fan xam nga di waaw bëggee waa koñ bi di jégalu waa koñ bi aussi dérangement beeg yëpp mais mouvement M3D bi maa leen di bëggee waat ku si mel ni suma grand Dora kii Ron xam nga ak su soxnaam Jama Njaay xam nga ak ñoom Ndaak Seynabou xam nga waaw bëggee naa leen ñoom ñëpp daal kontaan naa trop wax dëgg yàlla lii sama xol dafa seddu guy bilaahi bëggee en tout cas jërëjëf mbokk yi gis nga ñi nga xamante ni jël nañ kàddu ak Cheikh Super Diamono ni mu ko terminé lii de exemple la ci bépp mbëra exemple la ci képp koo xamante ni sportif nga parce que tey ñii fi nekk ñëpp mënoo leen jox loo xamante ni amuñu ko woon mënoo leen xañ tamit loo xamante ni yàlla daf leen ko jox li ñuy toppee doomu aadama mooy yar ak teggin fonk sa bopp tamit doon sportif parce que mbër tamit Cheikh buñ lay jàppale mooy da ngay fonk sa bopp ci entraînement yi gars yi li ñuy xaar ci yow nga ndil leen ko mooy lan dem matinalu ngoon gi ak lépp nga teg ko ci yoon entraînement boo xoolee ñi fi toog ñëpp dañoo bàyyi seen yitte émission bi sax tey lañ ko programmé lu la bett la mais teewul ñëpp bàyyi nañ seen yitte daal di ñëw teew mais di wane ni daal man xam naa ni damay ñëw toxu si fii rek njaboot gi benn yoon ndax lii ma gis fii tabarkaal la gis ma ko fenn bu ñu waxantee dëgg Souleymane waa yëmbal mbaa dun mer lii moom gis ma ko fenn sama néega ngi fi président en tout cas kontaan nañ président jox na ma ne mais maa ngi bëggee tamit gis nga nit buy sonn si yow da nga koy wax laayloo mii aw ma fayam quoi laayloo mii aw ma fayam xam lu tax kii
kii fu ma gis yuuxu na ma xam nga di jël samay vidéo di ko dugal si compte TikTok am moom aw ma fayam xam nga laay maa ngi koy bëggee bu baax a baax barki alxuraan maa ngi koy bëggee di bëggee zo maa ngi koy bëggee tamit bu baax a baax xam nga Ahmed dibiteri Ahmed maa ngi koy bëggee Ahmed keroog dama fee toxu si mu ak yoro Ahmed woo ma ne ma Cheikh defaral naa la reer kaay nga jël si ko te amaana ñàkkuma lu ma jinee reer foofu de mais dafa def geste boo xamante ne daf ma marqué Ahmed dibiteri maa lay bëggee bu baax a baax li nga def noonu ay milliards la si man kontaan naa trop ama waaw compte TikTok bi tamit mu ngi si boo yëpp waaw mu ngi si mu ngi si ñoom Dame Kara xam nga Laylo xam nga Zo Zembare xam nga waaw compte bi daal mu ngi fépp boo yëpp ay dugal waaw ñoom bébé laay xam nga boo yëpp mafia bi mafia jees bi tamit mafia jees bi maa leen di bëggee bu baax a baax waaw di ñaanal Dame Junior combat bi mu jël nii yàlla na ko borom bi defal ndam mafia 24 bi tamit waaw Areba waaw mafia Areba tamit Areba di bëggee grand frère yëpp daal Assane Talibé sama grand la maa ngi koy bëggee bu baax waaw Assane Talibé balañ bi tamit am na combat yàlla na ko borom bi defal ndam Guédiawaye daal bépp mbër bu fi am combat yàlla na la suñu borom defal ndam kon gars yi ñu tëjee ko ambiance loolu mooy may ñu tëjee ko gars yi ñu tëjee ko ambiance ay Cheikh Super Diamono ndeysaan mi ngi noonu waaye ñu tëjee ko ambiance baa ko tëjee Jamono saay c'est dans la peau maganaw ñëpp bolo Super Jamono saay jamono ñëpp bolo gan mooy ma mbëri jël leen lii maam ku ñëwee maam da ngay jël lii maam ku jël avance boo see ba tey balaa ñuy jeexal dañoo jóge ci gars yi nga xamante ni fa leen jóge woon ànd seeg Cheikh Super Diamono waaye dafa ni ma Ndiaga Star balaa ñu ngay ñibbi faaw ñu ñëw dugg ci palaasu suma jigéen suma xarit nekk nit ku baax amal loolu njariñ réew mi rawatina ci koñ bi comme moom moo nu ko gën a xam dañ koy bàyyi Cheikh mu nuyoo bu ko defee dinañu présenter place bi nga xamante ni foofu lañ nekk ak ki nga xamante ni moom mooy borom place bi waaw dama lay bàyyi yow nga présenter ni place bi ak borom place bi ñu daal. waaw Ndiaga dama lay bëggee waar rek ama di santaat yàlla di julli si Yonent bi sant samay ñaari waajur di ñaanal sama Pape Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fi mu jugee ak mboolem julli yi ñu fa fekk xam nga di ñaanal ñi nekk si lalu hôpital yi suñu borom yëkkati leen si jàmm ak salaam. ñi nga xam ne aussi dañoo nekk si kaso bi suñu borom génne leen si jàmm ak salaam kii suma jigéen la ko wax Ndeye Niang nekk ku baax xam nga nekk nit ku baax koo xamante ne amaana koñ bi fii kuy def dara da ngay ñëw si moom man ak moom nag du ay cadre de xaalis wala dara naan àdduna moom boo fee rek da ngay sekk ak ñëpp jàmm jigéen ju baax la jigéen ju mën góor la xam nga nuyu aussi rakam yi ñoom Amina Yacine xam nga di bëggee waa salon bi yëpp fii ñi fiy liggéeyee xam nga boo gisee ma ñëw fi nag mënumaa def interview di ko defee feneen mais comme que dama fee toxu si maa ngi fiy doog a def interview c'est normal ma ñëw fi mais fii dañ fiy defee leneen ak leneen ak leneen xam nga man amaana ñi may woo naan ma interview sax dafa bëri mais bala maa def interview si beneen site kon dama koy sekk ak yéen ba pare mais kon dama koy bëgg a xamal ne man ak moom du jeex quoi. en tout cas loolu dafay nekk lu am solo ndax jóge nañ ci gars yi si gëblëg yi comme ni nga ko defee nga ñëw ci moom day waral ne am na kóllëre gi nga xamante ni moo dox sa diggante ak moom nga ñëw ci place am place bi tudd place sopp Serigne Saliou kër Serigne Saliou waaw muy kër Serigne Saliou borom jurul ak jàppandal xabbaan borom lagan ak ndooka léegi dañuy ñëw ci moom su ko defee après ñu daal di ñëwaat ci Cheikh moom faaw mu sànni tamit ñaari baat rek maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi delloo ziar tey sa xarit Cheikh Super Diamono ne balaa muy ñibbi di def dara day ñëw Cheikh ak yow waxtaan ngir kóllëre ak jàmm gi nga xamante ni Cheikh bu baax moom mu ne présenté wu tamit ak place bi fi mu la fekk fan la. na ngeen def maa leen nuyu bu baax di leen ziar yéen ñëpp place bi mi nekk Guédiawaye monument Jàmbaar waaw ma koy wax rek ne ko Cheikh jàppal te woo bàyyi comme li ma ko waxoon rek laa koy waxaat ba mu tuddee parce que tuxu bu bees nit ñi kenn moomu leen dama ko ne koo romb respecté ko wàccal nuyu ko jox ko cër parce que xew la gis say mbokk du bëri koppar rafet jikko la. dëgg la parce que nit ñi toor nañ noo xamante ne nii noo leen jàppee noonu lañ lay jàppee
rawatina nga am bés soo amee bés ni nga leen jàppee lañ lay jàppee fii ku fi xewle gisoo kenn xamal ne yaa ko leble mais ku fi xewle public bi topp la xamal ne yaa ko leble te moom gëm naa ne moom fi mu teg tànkam bu ko teggiwul bu xewlee àdduna ñoo ko wuy si parce que incha allah ñu duñ ko bàyyi ginnaaw daal ñu ngi si ginnaawam waaw place bi ci lan ngeen salon lañ yor dañuy jaay greffage dañuy jaay daal ak chaque dañuy def lépp waaw maquillage yëpp la ñuy def jigéen bu ci bëgg a jongoma daal fii lay ñëw fii lay jaar waaw waaw kontaan nañ ci yow mais lan ngay ñaax tamit waa koñ bu baax Cheikh Super Diamono ñëw na tuxu si fii ñoom ñu jàpp ko comme seen doom boo xoolee sànq bi ñuy def interview mobilisation bu doy waar moo fa nekk gis nga tamit ñuy toog suñu wet ñëpp ñu ngi taxaw ñu bungi ko lan ngay gën a yokk waa koñ bi ñu gën ko taxaw non man moom côté boobu t'inquiète parce que fii ki leen wóolu doyloo leen respecté leen kookoo leen sonal mais ki leen di jox weccat lijjanti wuñ ko parce que ay dóorkatu waar ñoo fi nekk ku xëy da ngay wuti ci loo yëngu fii ku fi xewle muy mbëri nekk côté bii Marley Pape Thiam Garbaase ñoom ñëpp ku fi xewle paquetage ñëpp dañuy mobilisation bu am doole parce que lépp seen oyof moo ko waral man damay tëj sama place damay dem seeni open press yëpp du ma tardé dara parce que ñoo ma ko lebal man loo ma lebal loolu laa lay fay soxlawu ma dërëmu kenn parce que maa ngi am du dëgg kon respect rek li ma ko waxoon rek laa koy waxaat joxal ñëpp cër bul xeeb xale bu ndaw bi parce que xale bu ndaw bi mooy doon dara ëllëg tax doom ku ko jàpp yaay ja jàpp la ku ko jàpp baay ba jàpp la kon jaar ko foofu soo ko jaaree foofu monument ba alba yaay borom ba marché bés soobee yàlla te gis naa ne mi ngi ci tànk yooyu mi ngi ci tànk yooyu waaw en tout cas ñu lay jaajëfal yow ñoo far yow Cheikh lan nga ciy wax ak ñu ko ñàkk waaw kon ni mu ko waxee rek am na moom xam nga oyof mooy lépp naan mën nga liwee lépp mais nit kenn du ko liwee am na moom boo ñëwee si koñ naan ñëpp def yaramu neen da ngay def yaramu neen ànd ak ñoom parce que kon li mu wax rek lépp looy jaay rek boo ñëwee da nga ko fay fekk kon man lenn moo ma war mooy ñu ma ñëw jàppee nit ñi nit jàppee sama bopp dof parce que li ma bëgg nit ñi ñoo ma mën a yóbbu foofu waaye man boo ma fekkee si mbedd sax da ngay jàpp ne dama ñàkk fayda ñàkkuma fayda parce que damay wan ne chaque jour man si booy yi laay toog si booy yi laay ne dama leen di wan ne nii laa war a mel waruma jaay rëy tey jii moto bu may dawal sax wala tey jii may dawal oto sax du ma neex waaw parce que xamul tax du ma neex yenn saa yi nga romb di nga nuyoo fépp yenn saa yi nga romb fàttee nuyoo fenn kooku bu amul xel dëgg day jàpp ne da nga kaa romb nuyuwoo ko comprendre nga fi may waxee pour nit ñi di bàyyi xel loolu rek ñun lu ñu xam mooy wàccee suñu bopp xale bu ndaw mën na ñoo tardeel dof mën na ñoo tardeel parce que ñun xamuñu fu ñuy mujj kon dañ koy wax ne ñun déglu nañ conseil yi bu baax te conseil yi moom lañ doon jëfee dañ koy gën a jëfee waaw moom daf ñoo gën a làbbali waaw boobu amaa tabax bi waaw drapeau bi man maa ngi si soog a jot sax ndax damaa voyagé woon mooy combat bi passé mais mooy li ma la wax rek kii suma lépp la kii lépp lu mu xewle maa ngi si te man xam naa ne lépp lu ma xewle moo ngi si waaw mu ngi mel ni tey xamante nañ ay ati at te man ak moom kon ni ma la ko waxee du jeex incha allah te moom dina si xam dara. ban message ngay lancé jigéen ñi ñu mën a roy ci moom ndax gis nañ ko mu yor daaraam ay nit nekk ci muy jaay di defar ay bopp yaakaar naa ni jigéen la waaye dafa takk sërëm ngir mën a jaayante ngir bëgg a doon dara suba. waaw xanaa déggoo léegi nee naa la kii si këp say la bokk léegi jigéen ji mun góor la waaw mooy jigéenu këp say waaw jigéen ji mun góor la xam nga sànq wax naa la ko nee naa la kii jigéen ji mun góor la boo xoolee ñi fi nekk ñëpp ay ñoom Amina ama ñoom Ndeye Yacine ma xale yi fi nekk tamit ñëpp ay jàmbaar lañ daray luy ñàkk fayda doxuñu ko comprendre nga te waaw liggéey mooy yoon parce que àdduna boo liggéeyal ñàkk daa perte non dàll bu jot sa jabar am na te képp kuy wër dàll bu baax ak cheveux bu baax ñëwal fii nii waaw bikitu kër Serigne Saliou waaw tamit ku bëgg waaw teg lu baax def lu rafet waaw faaw nga jaar fii jeex na man daal waaw man maa ngi si ginnaawam waaw di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal waa njaboot ji aussi xam nga suñu borom waaw lépp luñ bëgg si équipe bi rek suñu borom defal leen ko mais di leen wax ne man géejawaay deretu géejawaay mooy daw suma yaram maa ngi nuyu 54 ASC yëpp xam nga waaw xam nga Serigne Gueye aussi Serigne Gueye Jordan incha allah bu neexee yàlla suñu borom kooku sama grand la woon boobu dëkkaguma fii bu neexee yàlla man dama war a bouger mais bu ma ñëwaatee même pas 5 jours loolu maa ngi moom dinañ si waxtaan sax dañ koy defal fii incha allah ay cant yu waaw loolu moom man maa koy def
bu neexee borom bi parce que loolu mooy yoon kooku suñu mag la woon quoi mais loolu noonu dañ koy def incha allah xaaruñu si kenn soxlawuñu si kenn ñëw naan daf ñuy jox sax de mais dañ koy def te kii lépp lu may def dinaa si waxtaan ak moom dañ koy lancé waale nii rek voilà jeex na tàkk waaw mais dinañ ko def si kàttanu borom bi incha allah waaw maa la gën a kontaan mais maa ngi nuyu tamit rakam Amet maa ngi koy nuyu bu baax Amet man ak moom boobu booy laa su ma doon bëre mbapat mu mooy yóbbu Amet maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax waaw di ñaan Sénégal njëkk yàlla na fi jàmm yàgg mais gars yi dañ jël avance bi quoi Assane Ndiaye boobu ba léegi mu ngi nekk di wër ay adversaire ñi di daw gauche di daw droite waaw mais nañ jël avance bi yaakaar naa bientôt dina am adversaire bu fekkee taamu non man awma lu may taamu man lamb du yaakoo si man njëkk ku bëri 19 combats am 3 défaites 16 victoires man lamb du yaakoo si man mbaam àll laa boo ma gisee may dox nag di nga yaakaar ne kii benn français la mais man du ma français da njëkk man mbaam àll laa këp sa laa xam nga boo nekkee si koñ da nga war a wane yaru waaw boo demee làmb ja nag nga wane yëfu góor waaw wax léegi ci yoon bi rek bi ñuy ñëw gis nga ko fu mu dem dafa yàgg ndax moo ko fa am waaw parce que loolu laa xam parce que sa koñ fi nga dëkk boo fa wanewul yaru rek après leneen lu la fa topp yow la mais boo fa wanee bon exemple kon li sama yaay ji wax rek foo jug ay nit dañ lay topp loo xewle gis ñëpp mais nag bu may wanee yaru dugg su ma duggee si biir arène nationale waaw foofu laay wane ji koy mbaam àll bi. jeunesse bi nekk fii lan nga leen di ñaax pour ñu gën a bàyyi xel parce que sport bi fi mu nekk nii daanaka Guédiawaye bokk nañ ci quartier yi nga xam dañ leen di bàyyi xel ci làmb fii nga ñëw dëkk lan nga leen di gën a ñaax pour boo amee combat ñu gën ko waaj. waaw góorgóorlu rek tamit parce que man tey du ma ne man maay bëre man maay liggéey booy yi damay bëgg chaque jour di leen gis non non góor da nga war a ñàkk jot man damay bëgg booy yi chaque jour bu ñu xëyee ku si nekk dem jàpp si dara bu ma amee làmb nag suñu wàccee maa ngi ñoom la parce que boo xoolee bundu gàlle guddi gi daanaka léegi maire yi kuy seet sa doom sama bundu kër ngay ñëw te loolu noonu dama koy rafetlu parce que kenn du ñëw sama kër waaw du ma bëgg kenn du ñëw sama kër ñu ne dafa lay yàq ko wala dara bu ñu ñëwee damay xam ni ma leen di canaliser su ma amee suma juróom bokk ak ñoom di waxtaan ak ñoom kon lenn rek laa bëgg daal waaw boo yëpp ku si nekk boo amee looy def soo xëyee def ko soo wàccee ñëw parce que man loolu laay bëgg bugguma chaque jour rek di gis ñoo xamante ne tey jii man maa tax ñu fay ñëw suba ñu ne mbër mi moo tax ñu def lii wala mbër mi moo tax ñu nangam comprendre nga fi may waxee ñaan waaw Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg en tout cas jërëjëf merci beaucoup noonu la demee ak Cheikh Super Diamono mu ñëw ci jigéenam delloo ko njukkal sargal ko waxtaan ak moom indil ko drapeau bi nga xamante ni moom la mu jébbale fële ci arène nationale digganteem ak vite fait comme drapeau bi nag tey la ciy door a jot man sax man maa ko ku indil kon képp ku ko gisee xamal ni boobu ba léegi gisul woon drapeau bi tey la koy door a gis te am naa yaakaar à partir de tey ñi mu ko war a yóbbit dina ko fa yóbbu. loolu laa doon bëgg a wax sa Assane Diofior maa ngi koy nuyu boobu ba léegi ñu ngi war a yóbbu drapeau bi yóbbu ñu ko sëñ Xaadim borom réew mi xam nga ñoo ngi ko war a yóbbu drapeau bi yóbbu guma ko waaw. moom dañ koy sargal samedi. waaw loolu dañ fay ñëw incha allah sëñ Souleymane Gueye xam nga borom Ndofane ñu ngi koy jégalu aussi. sëñ Ousmane Waage borom Ndofane aussi xam naa drapeau bi dinañ ko indi incha allah waaw ñu ngi jégalu ñëpp di leen wax xam nga dañoo pare rek nekkoon ci leneen sëñ Tayru daje nañ keroog moom it dañ ko yóbbul drapeau bu neexee yàlla Assane Ndiaye suma papa suma xarit Bawol production maa ngi koy ñaanal yàlla na ko waaw njaga borom baax la quoi kooku suma papa la waaw keroog damaa ñëw di seeti sama rak laxaat sama mag laxaat maa ngi koy ñaanal aussi fi mu nekk suñu borom génnee ko si jàmm ak salaam mu dajeeg man ne ma Cheikh sa combat laa bëgg boobu ba léegi moom mooy war a adversaire te donte tëggoon nañ sama combat bi yàqu kon waaw maa ngi koy ñaanal parce que kuy taxaw pour jàppale rek njaaga kooku amoo fayam waaw kontaan nañ ci yow merci ayca jërëjëf lu juba jeexul jubu sa li may tàggatoo Souleymane mooy damay nuyu suma mag nit ku baax muy Marème Thiam borom Babel bërki démb dañoo àndoon fële ca Camp Pénal ku ne xam na ni Camp Pénal fa la ñuy denc suñu mbokk jigéen yi nga xamante ni caabi daf leen a féete ginnaaw mu ànd ak waa troupe bi waa Babel yëpp dem yóbbu ay don yu am solo dem taxawu leen daal di leen koy jàppale lépp lu jëm ci wàllu sijaada kurus ba fa Souleymane sama yaram dafa daw biñu indee kaamil gi dafa am ku génn moom ndeysaan mi ngi ci biir prison bi nekk koo xamante ni yaa saydaa la jàng alxuraan loolu biñ jëlee kaamil bi daf ci jàng loo xamante ni nii tey fi suñ borom di gën a soññee doomu aadama fi mu lay tegee nattu
kon nga xam ne àdduna lépp loo gis rek jàngat la képp koo xam ne aussi caabi féete na la ginnaaw ñi ngi ñaan suñu borom caabi féete la kanam te ñoom ci société bi lañ bokk ci ñun lañ bokk kon Marème Thiam loolu nga def dañuy ñaan yàlla mu bañ a nekk mujjantal gi mu nekk loo xamante ni fépp foo xamante ni rek prison la kaso nekk ci réew mi ñun lay ñaan nga fay dem di leen nemmeeku parce que ñoom ñoo ko réclamé ndax dañ leen di seetaan di leen bàyyi xel képp koo xam ne tamit yaa ngi ànd ak waa Babel ci théâtre yi ñuy def ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay jërëjëf merci beaucoup